Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nii bu baax maa tëdd leen siyaare di rafetlu ànd bi nga ànd ak ñun di wax ne ñi nga xam ne bees lañ ci seen bi ñu abonné te di partage vidéo yi te di ko sem gi mooy waral ñi nga xam ne vidéo yi ñuy dugal neex na leen may waral ñu leen indi yeneen vidéo yu gën a am solo su ko defee tey ñu indi leen vidéo bu am solo di dox ci wàllum bayra bu mag a mag bu ay bayra bu am doole. koo xamante daal fu mu nekk moroom aw turam rek la ñuy dégg te fu mu nekk moom rek la ñuy yëkkati bu ñu àndoon ak fukki moroomam sax ñu àgg fekk benn siège moom lañ koy jox ngir waral bayra bu am doole bi te fu mu nekk rek moom la ñuy tudd di ko yëkkati ca kaw a kaw. di bind ay sax da koy tegtal day wane ne ay yi nga xamante si yëpp daa am mulk mooy inna allaha astafa aleykum wa saadahu basatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. alam tara ila hajja ibrahima fi rabbi an aataahu llahul mulka iz qaala ibrahima rabbi allazi yuhyi wa yumiitu qaala ana uhyi wa umiitu qaala ibrahima fa inna allaha ya'ti bish-shamsi minal mashriqi fa'ti biha minal maghribi fa buhita allazi kafara wallahu laa yahdil qawma zaalimiin. walillahi mulku samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa walillahi mulku samaawaati wal ardi wa maa fiihinna wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. qawluhul haqqu wa lahul mulku lazi lahu mulku samaawaati wal ardi suwaahul malik fi diinil malik rabbi qad aataani minal mulki wa 'allamtanii min ta'wiilil ahaadiis faatiri samaawaati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal aaxirati tawaffanii musliman wa alhiqnii bis saalihiin walillahi mulku samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa wa ilayhil masiir. comme noonu nga gisee ci photo bi noonu nga koy toppoo rek ba ay yëpp jeex ba egsi ci tabaarakal lazi biyadihil mulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir foofu la yem ni ngeen koy gis noonu ci affiche bi rek noonu lay demee incha allah.